asalaamaaleykum mbokk yi janook ñun fii ci seen chaîne sunu Label TV ci xolu Sénégal rawatina seen émission bi ngeen di xaar àjjuma bu ne waxtaan ak askan bi maa ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp fàttewuñu kenn comme ni nga koy defee saa su ne macha allah ñu ànd ak yéen encore une fois ci atum 2023 bi jéem a indi façon sujet bu ne façon thème bu ne waxtaane kook yéen waxtaane ko pour yéen. Car li may wax encore essence su télévision c'est la télé c'est le contenu pour vous pour le public yéen a ñu tax a jóg yéen a ñu tax a exister. di remercier ñëpp di nuyu ñëpp di jiital nuyu bi ci bépp kilifa diine kilifa aada yi sénégalais yi ngeen nekk fi ngeen nekk diaspora fàttewuñu leen. ni ma koy defee rek ànd ceeg oustaz Taha Diop tey nag ma dalal benn gan dama ko intercepté léegi la yegg si. ma ne ko mënoo ñàkk tey ci plateau bi parce que vraiment rétrospective bi daf ci yàgg ànd ak ñun yàgg ci sotti xalaatam wax dëgg fa yàlla Houraye Diop naka waa Italie. ma Penda ziar naa la bu baax a baax ziar la jox la sa wàccu waay ziar oustaz macha allah namoon ngeen ma waaye xam ngeen ne sama nama dàq seen nam yéen loolu leer na leen defe naa loolu moom leer na leen bu baax a baax j'espère que aussi tamit téléspectateurs yi aussi noonu lañ ma namee waaye maa leen raw bu baax a baax et puis li may wax rek retour yi moom bari na lool fi ma jugee muy Italie ma leen di nuyoo passage di wax ni vraiment ñu ngi leen di topp bu baax ñu ngi leen di suivre bu baax ci application bi ak yeneen même gars yi sax affaire yi bu xawee rëcc dañ koy laal YouTube ndànk jàpp seen ñàmbur donc suñu Label TV ba tey damay wax rek comme télé askan bi la ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax yàlla gën a yokku gën a sàmm ñëpp di ziar ñëpp. amiin jërëjëf kontaan naa. nii rek nga mën a def kay mais amul problème. ni ma ko fexe li yow rek yaa ko sañ de yegg si nuyoo maa ngi soog a ñëw salaamaaleykum tegaguma sax samay dàll ngeen di ayca di nga toog par force. ñu góorgóorlu rek askan bi la namoon rek oustaz. waa kay Penda ma sant yàlla bu baax wax alhamdulilah rabbil alamin julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyu baat bi nga xam ne sunu borom moo wax ni nañ koy joxante sunu biir. muy baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñaan sunu borom at maa ngi tàggoo takk nay bagage am moom 2023. ma ngi bëgg a wane ginnaaw pour jeex tàkk woon ñu ne li ma àndoon ak yéen fii la ma yàlla yemale. c'est sûr. moo tax nag jaam day sant yàlla parce que am na ñoo xam ni yàlla ci 2023 la waxoon ci la leen di yemale. ku yàlla defal tawfiix ba nga bokk ci ñi séentu 2024 ba naan maa ngi tàqaliku 2023 ak cant war na nag. ñu sant sunu borom mi nu bokk may ñu dund ko ak jàmm yàlla nu dëggaanaat ko ndax moo ne la in shakartum la azidannakum su ngeen ma ñaanee rek sant ma ci li ma def rek ma mayaat leen beneen ñoo ngi koy sant pour mu bàyyiwaat ñu toogaat jataay nii fin 2024 inchallah yal na ko yàlla dimbali ñu sant ko bu baax gërëm tamit ñi nga xam ni ñoom dañuy safoo télévision bi te ànd ak ñun guddi di ànd ak ñun bëccëg rawatina nag waxtaan ak askan wi am na ñoo xam ne moom rek la ñuy xaar ñu ñaanal leen yàlla li ñu toll ànd ak ñun ci at mi yëpp lépp lu ciy jëriñ yàlla nañ ko bokk jëriñoo ko lépp luñ ci waxoon muy njuum te yàlla na yàlla defal ñu tawfiq wëlbati ko mu dekk loo xam ne dinañ ko jëriñoo ndax kàddu dafa doy waar su ko nit dee génne du xam am na luy jëriñe am na loo mën nga ko génne sax du doon jëriñ waaw mën na gaañe waaye yàlla yooyu yëpp mën na ko defar ndax benn intention lañu am ñun ñëpp mooy defar loolu rek moo tax waxtaan ak askan wi juddu ci loolu lañ ko juree ci loolu la ñuy dox yàlla dogal na daw nañu tamit fakal la amaat at ñu ngi ñaan yàlla nañ ko dundaat nii ba déwén ñaanal nag sunu label yàlla yëkkati ko inchallah yàlla na yàlla jàppale directeur Hadj Makhtar Sylla yàlla taxawu ay mbiram biir ak biti ñaanal kilifa diine yi yàlla defal leen wér bàyyi leen ci kanamu njaboot gi nu yàgg fi lool ñu ñaan nag 2023 ñu ngi jub ay élection yàlla na ko yàlla def ndox mu sedd guy
ki gën ci ñun yàlla jox ñu ko. incha allah yomb na borom bi yàlla nañu yàlla dimbalee loolu. amiin nuyuwaat nañ ñëpp Penda ma nuyu la gërëm la ci taxawaay bi. dalal nag tabaarkalla soxna Ourey Diop macha allah rabbi nga xam ni tuddee nga ko gan gi tey. gan gi daal xam naa ne moom. waaw tey mooy gan gi ah. macha allah rabbi waaye xam naa ne ñaan gan goo xam gàng lay tudd parce que gan gu gàng mooy gan goo xam ne yaa ngi koy dalal te moo la gën a miin voilà kon gan googu tey la ñu am gan goo xam dañ koy dalal te moo ñu gën a miin mbir mi ñu dalal ko ànd ak moom tey ci waxtaan wi Penda rek xam naa ne niñ ko gisee ci titre bi rek li xewoon ci 2023 bëri na de xanaa rek li nga ci mën a cité ci benn waxtu wi ñu cité ci lool rek waxtaane ko ma delloo la kàddu gi asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf oustaz jërëjëf ni nga ko waxee rek léegi pàcc yi moom bëri nañu xanaa rek ñu jéem ko tënk ci lu mu kii mais grosso modo li ñu seetlu ba seetlu mooy 2023 année préélectorale la maanaam ñu ngi jëm ci élection li des matul 100 jours de candidats yi bëri nañu xam naa politique bi incha allah dinañ ci ñëw un peu plus tard. éducation aussi gis nañu ay université yu tëj gis nañ problème yi ci école yi problème yi ci enseignants yi syndicats yi dégg nañ leen dégg nañ fi budget assemblée yi actuellement on a plus de 7 000 milliards de dépenses fii ci réew mi culture aussi lépp lu laal aajoog cosaan bëri na fi tamit di nga fi jot a gis santé wàllum santé première greffe rénale Sénégal amal na ko ren ak yeneen constat bi aussi li may wax bés bu ne répétition la dund gu metti gi dund gu cher gi nee naa leen yemul ci Sénégal kese fépp la ci àddina mi ngi ci Afrique mi ngi ci Europe rawatina tey ji gis nañu ndaw ñi gis nañ père de famille gis nañ kilifa yu bëri di jëlaat yoonu Nicaragua bi Ourey yow mi jóge léegi ni Italie xam naa jot nga def constat bi xam naa loolu tamit sujet d'actualité la foofu ci diaspora bi xale yu ndaw yi ñu bëri aussi xëy na ñu ngi am espoir ci élection yi ñu jëm yal na ci yàlla def jàmm ku ci ne xëy na am nga sa leader am nga foo projeté wu may fàttali ni politique bi aussi du loolu rek mooy defar réew entrepreneurs yi bëri nañ fi mais ñoom tamit jànkoonte nañ ay difficultés yu métti ren 2023 daal man su ma ko mënee tënk mën naa wax ne année de résilience la année de muñ ci wàllum lépp foo ko teg foo ko segmenté métti na mais da ngay ànd ak Pastef ànd ak patience ñaan yàlla tawfeex ban analyse nga. Penda li nga jote cité yëpp am na solo parce que boo xoolee lépp ci 2023 bi la xew. mu nekk at boo xamante ne sincèrement li ñuy wax 2022 bi ñu tàggatoo di dugal 2023 dañ ne woon at mi bu naree ñaaw la yàlla na mel ni ren. donc at mi gën a metti muy 2023 defe naa ni bokk na ci at yi gën a metti ci at yi. parce que li fi jote xew bari na trop te xew-xew bi bu nekkoon lu simple la sax lu ñu mën a régler vite fait sax. dinañ ko dina mën a nekk. mais dafa nekk loo xamante ne tey jii comme li ñuy wax ci yoonu Nicaragua bi foofu laa njëkk cité ba pare. parce que dafa nekk loo xamante ne dafa jaaxal àdduna parce que déjà ñi fi jógee di dem pour ñu am kayit c'est tout un problème parce que dafa am fu ñu leen enregistré ba pare. ilaa yow mi dinduñ leen may kayit donc kon ñooñu fan la ñu jëm te li ñu bàyyi fii. di dem foofu yaakaar bu tas moo tax ñu dem noonu laa ko mën a waxee parce que kuy wàlliyaan ku nekk sa kër dafa tëggul tu vois un peu donc bu fekkente ne tey li ngay xaar ci sa réew amuloo ko fa da ngay dem gàddaay te dëkk bi dafa metti àdduna dafa metti parce que père de famille boo ko gisee mu gàddu doom gàddu jabar dugal ci gaal gi rayante loolu yoon boo xamante ne balaa ngay egg kenn xamul noonu ñu des ci ndox mi loolu dafa metti ñi dem Nicaragua yoonu Mexique bi ngay jaar pour mën a dugg pour mën a dem États-Unis ña fa yegg tey jii am na si ñoo xamante ne peut-être tey jii sax am ci benn centre bu ñu leen jël yóbbu leen fa pour ñu jox leen lu ñu lekk mais ñëpp ay SDF lañu du ñu lekk du ñu naan amuñu yére yu baax yu ñu sol te période bi ñu demee période bu sedd bu metti la donc li metti Sénégal moo tax ñu dem léegi nag problème bi il faut ñu jéem ko résoudre fii ci réew mi jéem a dimbali xale yi parce que nee nañ ndaw ñëpp bu ñu demee parce que man parfois damay toog may analyser ma ne est-ce que jeune Sénégal ñëpp bu ñu demee kan mooy des ci réew mi di ko defar kan mooy des ci réew mi di rayante jigéen ñi kese ak xale yi kese dañoo néew doole mais léegi dañuy dem ba yóbbaale jigéen ñi ak xale yi kon donc réew mi doy na waar donc nag li fi nekk il faut ñu jéem leen a dimbali li fi nekk ci àdduna li fi nekk ñu di ko rayante di ko xëccoo parce que man sama yoon nekkul ci politique
dinaa xam naa ni am naa sama carte bu heure bi jotee dinaa xam kan laay voter bu fekkente ne gën na ci ñun yàlla def ko mais ñoom ñoo war a defar réew mi te bàyyi reyante bi xiiru beeg ngaayo bi ak alalu réew mi ñu di ko pasaree comprendre nga man bu ma sañoon ñu jéem a xool naka la ñuy résoudre problème bi fexe ba Sénégal jeunes yi fi nekk ñu mën a toog liggéey parce que jeune moo yor réew bu Sénégal bu jeunes yëpp demee fii kenn dootu fi déjà sax kenn desetu fii donc nag nañu góorgóorlu bu baax ci li nga xamante ne moom la ndaw yi di dund ñu jéem leen a suturaal xam ne kenn ku nekk li nga moom mooy sa réew fi nga juddu am fi kayit am nga yaakaar ci ne buy dox rek war nga fi mën a toog mu dox parce que ñun ñi ñëpp bu doon dox la ñuy toog mais tey jii koo gis muy xëcc du wuti leneen rek c'est parce que am na leen lu mu bëgg te kenn ku nekk boo màggee bëgg nga sagal sa waajur bu dee yow personnellement bëgg nga dund ci dund bu baax mais lekk ak naan ci comme li ngay wax lépp a cher léegi lépp a metti parce que même nii ñuy gis nii ñun déjà ñun bàyyi ñu dundee kon donc li ñuy dund lekk dafay metti te man tout le temps li may wax rek problème yi feebar yi dañoo bari te lekk yëpp dañ koy importer te lekk yi ñuy importer tubaab bi li muy defar di ko def ci di ko dundee dëkkam bokkul ak li muy dugal Afrique il faut que ñu bàyyi ci xel même boo demee ci ñoom dafa am loo xam ne dañ koy conserver am na loo xam ne bio la lii bu la neexee nga denc ko weer pour nga lekk ko dañ koy conserver am na produit bi ñu ci def comprendre nga bio buñ ko tegee da nga ko war a utiliser bu fekkente ne dafa am jour bu muy dépassé boo ko lekkee dafa yàqu da ngay xam ne lii c'est pur mais bu fekkente ne dañuy importer ñam ñu koy dugg fii diwlin beeg lépp ñu di ko lekk bu yàggee feebar yi dafa bëri te diabète yi bëri na diabète bi bëri na ak yeneen te lekk yi rek moom moo ko indi kon nag nañuy xool tamit naka la ñuy defee te loolu lépp ci environnement wu dëkk bi la bokk bay dundee nga am sa wér-gu-yaram am sa jàmm yaram ba pare ndaw ñi am espace bu ñu liggéey parce que bu ñëpp toogee ñu bay li ñu bay ñu def ko ci usines yi jeunes yëpp dinañu liggéey dinañu bay dinañ dundee léegi nag yàlla nañu yàlla dimbali rek comme ni Issa wax léegi boo lañ ñëw koo xamante ne bu yegsee xale yi dootuñu jël mbëkk mi di dem aussi tamit ñi fi nekk baykat yi nga xamante ne am nañu yaakaar lu ñu bay aussi tamit ñu mën ko jaay mu jariñ leen jariñ seen askan jariñ njaboot gi parce que metti na trop sincèrement metti na trop ko balaa ñu koy exporter santé aussi problème yi bëri na feebar yi bëri na jàmbat bi bëri na oustaz koo gis léegi mu jàmbat la feebar sama lii ngi metti loolu yëpp aussi suñ ko wax léegi damaa tiit sax am na ñu war a lekk am na non mais effectivement xam nga man damay jaxle de léeg-léeg xam nga ne bu fekkee luñ ñu jox rek ñu consommé ñu jël mais loolu war nañ ci def taxaw seetlu de man li ma nekkoon loolu daf ma defoon kaanat boo doon romb buntu kër nga gis ndeysaan ku abrité dara jël ay machine ay mobilier yu wàcc fee nga toog di ko jaayaat sa buntu kër je pense que j'avais phénomène boobu ça fait peut-être 2-3 ans léegi ñu naan mais lii yëpp ay signe de pauvreté la quand même si comment tey ji mën nañ débarrasser lépp lu baaxul Europe bitim réew indi ko fii nga koy jëlaat di ko jaay effectivement li ma lay wax rek parce que am na si ñoo xamante ne fi ñu toll nii dañuy xaar benn parce que d'habitude ci décembre bi nii tubaab yi dañuy changer seen ay meubles parce que ñoom weer bi seen weer la lépp dañ ko nekk def en promotion donc du coup dañuy jël seen lépp rek génne ko sànni léegi nag yow da ngay jël yëpp nga yóbbu sa kër di ko jaayaat ak lu mu mën a doon mais aussi tamit booy jaay da ngay xool li ngay jaay ndax lu baax la wala du lu baax même ci côté lekk bi am na yoo xamante dañ koy jënd dañuy xool ni mu gënee yomb rek ñu jënd ko man d'accord naa sax oreille matériel yi waaw mais lekk bi sama problème ñu jaay andi gars yi jël mais man li ma mënoon nangu mooy am na xam nga tamit bu njëkk daanaa dégg temps booy ñu am mbalitu tubaab mais loolu la pas xale xam nga loolu nga daan dégg ñu am mbalitu tubaab waaw mais d'accord mbalitu tubaab mën na nekk matériel nag mais xanaa ñamu tubaabu mbalit moom xanaa du war ñu ko jox non mais am na ci yenn lekk yoo xamante ne nii sax da nga koy xool nga xam ne lii dafa varié date bi dañ koy dindi lii risque jaay la ko lii risque la nag risque bu rëy la saa ni xam nga lan leen war a xool gis nga boo demee tey jii fu ci mel ni Colobane am na ñuy teg ay table di jaay ay corned-beef ak ay potu sardine ay meew am na yoo xam ne warul nekk ci naaj mais day nekk ci naaj ba changer couleur mais pourtant dañ koy jaay askan wi te pourtant service d'hygiène war na mën di dem di xool yooyu xaw ma ndax nag ñu ngi def seen liggéey am déet parce que damay wax rek parce que dama daan gis service d'hygiène ñu mu daan farloo ci boutique yi lu varié ak lu varié wul man jaay nañ ma fi benn meew du ma wax tur bi parce que bëgg ma def publicité meew bi ma ko xoolee dafa way et c'est pas bien c'est pas bon baaxul li ñuy lekk
mu di ñu lor moo ëpp. waaw surtout nit ñi feebar moom. bëri na dañoo war a wax ci affaire lekk. mais Sénégal moom. waaru lekk gi moom war nañ cee mais am na parce que nit ñi Sénégal xam nañ ne nit ñëpp ay feebar. mais cube yi ñuy togg nii ren liggéey naa ci benn restaurant tubaab bii nii bu yàggul dara mais damay gis ñoom bu ñu tegee seen mbana yu yaatu yooyu noonu xoolal benn tuuti benn ñoom am nañ seen genre benn épice boo xamante ne genre cube comme cube la mais bokkul ak suñu cube yi mais tuuti lay jël rek sànni li si des yëpp xorom lay nekk. te day togg mais day am goût day neex mais du am benn boo am na jour dama ñëw di def nii pour safal yoggali sama saf mu ne ma lii fii la lay jàpp ci rein te bu jàppee sa rein baaxul. kon ça veut dire que tey jii comme li sama papa daan wax bàyyi leen cube yi ngeen di togg ñuy dëgër bopp naan du saf mais kon il avait raison. conséquences yi. am na conséquence. am na conséquence ni ko gisee noonu nu mu tuutee noonu yomb te ni mu yomb moo tax mu am conséquence bu metti parce que dafa yomb ba pare ñun dañ koy def ngir bëgg lu saf déedéet nokkos yu baax yaa ngi fi. jënd sa ay poivron et cetera sa soble bu mat sëkk nga nokkos ba mu saf nga sóor sa ceeb te ngeen wàññi cube yi day rey baaxul nit ñaa ngi jékki-jékki rek di am benn malaise def malaise. malaise yi bari na man li ma dégg moom dee moom. buñ ko seetloo. li ma dégg ci ay malaise compliqué na trop. li ma dégg ci ay malaise. waaw ba bërki Demba Ndiaye rek sama benn beau frère. sama rakk bu jigéen ki ñu tuddee doomam malaise la def dara jotu ko malaise yi dafa bari. li ñuy lekk nañ koy xoolaat. déjà ñun amuñu pollution bu baax. air bi gis nga ko de. amuñu pollution bu baax da ngay dox même déjà man bu ngay wàcceeg léegi da ngay sentir sa fii dafay solaat masque minute bu ne yaa ngi laal sa fii. effectivement te grippe bi aussi tamit mi ngi ñëwaat bari waat di ravager waat baax a baax. alors léegi nag ñun benn rek la ñu am fi mu toll nii gaa yàlla rek moo ñu sàmm moo ñuy teg loxo. wax dëgg neex yàlla rek moo ñuy teg loxo mais ñi fi nekk te ngànk réew mi yàlla chaque jour dama koy wax na yàlla tàbbal ci seen xol yi yërmande ba ñu yërëm askan bi mais billaahi àq bi askan bi amee ñu di ko teg ci seen digg ginnaaw metti na ba ci kanamu yàlla ndax ku sañoon nekk ci sa jàmm ci sa réew mais fitna yi bari na booleeg doo dund gu day te boo tëddee sa biir kër di nelaw sa fit day dem boo yeewoo xool sa njaboot da ngay tiit non je te jure kenn na la Sénégalu 2023 moom. du sécurité du santé. waaw dafa compliqué quoi. 2023 moom Sénégal vraiment yàlla lu metti la. compliqué na daal liñ naan li pendox léegi ne maanaam 2023 atu muñ la. atu mettit la sax la war a wax rek atu mettit. bu bëgg a wax sax 2023 doo wax sax atu muñ mais da nga atu mettit la. lan mooy mettit mettit mooy. loo xam ni yëg nga ne xalaatuma woon nii lay mel. loolu mooy métit. effectivement métit mooy lépp loo jug te yëg ni yaakaaruma woon nii lay mel. rek métit jot na la. te ñun ñëpp bi ñuy tàqalikoo ci 2022 espoir ñëpp dañoo amoon yaakaar. effectivement ñëpp waaw ñaari at yi weesu ñëpp amoon yaakaar. effectivement da ngay dégg sax loolu moom du ma wax ñaari at yi weesu àdduna. ñun jamono bu njëkk da nga dégg sax ñëpp di ko wayantu. l'an 2000 atum naataange. merci beaucoup. l'an 2000 ñu ñëw ba ci atum naataange la lan ñu ngi ci 2023. waaw mel ni nag l'an 2000 fa la atum coono tàmbali. coono tàmbali si maam woy wi mel ni dafa dëpp. woy wi ñu doon woy l'an 2000 atum naataange la far mu ñëw nag mel ni ñun nag ndeysaan xam naa suñu borom naan leen toog leen xaar mu ma ñëw. ba xam naataange la man kay looloo ma jaaxal ni ñu ko daan wayantoo ak ni ñu dundee. loolu moo tax ma ne la loolu mooy baatu métit bi. parce que nit bu doon yaakaar benn affaire. mu dem fekk ko fa rek am na déception. dëgg la. loolu moo tax affaire bi métti. parce que liñ doon wayantu. dañ koo gisul. effectivement. loolu tax mu métti loolu ci nit ñi. ba pare nag dama koy wax lu bari ci sunuy plateau man leen gis nga am réew. suñu bëggee méttitu nit ñi wàññeeku. faaw lu bon duñu sorante benn façon sorante bi. mooy ay nit mun ñoo ne ci kaw a kaw. ay nit nekk ci suuf. mënta nekk. jaaduwul. te réewu Sénégal loolay seen cat. équilibré wuñu. waaw dafa am ay nit ñu nekk ci kaw a kaw. sori nit ñi ba pare ci ñu ñoom ñoo yilif. xam nga ku yilif ay nit ba pare sori leen. askan woowu du ñu dund jàmm. foofu lañ nekk. ñun loolooy suñu cat. te nguur du demee noonu. àdduna ku bëgg a jiite dara. da ngay jege ñi nga jiite. effectivement. yaa ngi ñoom da ngeen di tolloo tuuti nga wàcc si ànd ak ñoom. non da ngay ne am yërmande sax boot leen. parce que
dañuy seet ni modèle bi yonent bi la. effectivement macha allah. mooy modèle ci njiit moo tax ñi mu defara dàq jiite ci àdduna. buñ ci cité ku mel ni Omar bun Khattab. ni mu yoree woon réew mi. beneen affaire la woon. te da koo dressé ba mu ne cocc. te moom mooy kilifa gi. mooy président bi. lu mu santaane mooy am. mais Omar nekk ci biir askan bi. jaxasoo wàcc si tolloog ñoom nanguwulee na su day lànk bu ñuy séddale dara Omar boo ko séddee lu ëpp sax da koy wàññi. delloowaat ko. la biir tegu ci ne leen parce que ñun ñëpp war a tolloo. macha allah. gis nga réew ku bëgg a régler problème bi loolu da nga koy régler. amul leen xool yëpp nuy wax régler wu ay affaire de maanaam ñu bay dundee yooyu yëpp baax na. te dama ne balaa ñuy bay dundee kenn ku ne da nga def sa xel ni maa ngi nit ñi war a tolloo. effectivement loolu la ñuy wax kilifa yi nañ def loolu seen xel ba pare. balaa ñu leen di wax ngeen defar usine ngeen defar loolu. gis nga lu ko mooy coow day continuer am rek. xel mooy lépp sax. waaw kay parce que nit ñi mënuñoo nekk yili maam nga jël seen lépp jox la. maam nga def ca lal neex. tourné jox leen boo leen joxee sa bëgguñu. effectivement. waroo cee def loola neex da nga ca war def li leen neex dégg li ma wax te loolu mooy sunu cat ci at yi ñu weesu problème yooyu lañ am. léegi nag problème yooyu dañu jëm ci beneen at moo xam ne dafa laaj. ñu nekkaat ci ay élection yu ñuy jub. pour dajale waat am réew joxaat ko ñeneen. mbaa joxaat ko ñi ko yoroon. mbaa joxaat ko ko yàlla dogal ci moom. mais nag war nañ leen a annoncé ni du nii lañ koy yoree. non ni ñu ko bëggee lañ ko war a yoree. loolu moo jaadu de loolu nag moo war a doon débat nit ñi ci télé yi. war a doon débat nit ñi ci mbedd yi. war a doon débat nit ñi ci seen assemblée yi. war a doon loolu ba ñi koy laaj. loolu ne seen xel. xam nga nit buy laaj mbir faaw ñëpp wax ko li nga war a def. effectivement. donte mën na am su jiitee day changer comportement mais du tere dina xam ne nit ñi. doon nañ ko wax lii kon bu ëllëgee. bu nit ñi dalee ci kawam day xam ne lii maa ko doon dégg ci réew mi ba laajoon ko. dëgg la. kon tey lii waruma métti dal gi ñuy dal sama kaw. moo tax dama ne nit dañ koy xamal li xew. yilif nit ñi taxul nga ëpp leen xel. taxul nga gën leen ci day taxul nga gën leen ci baay. taxul tamit nga féete fu nu féetewul. yàlla moom mooy organiser àdduna. ñëppay bokk laaj yàlla ne diw laay jox. waaye nag ci kaw nit ñi ànd ak moom. parce que yàlla nag doo jox ku nit ñaanalul de léeg-léeg nga di ñaan ay yàllaay fal yàlla falul kenn ku nit ñi fal la yàllaay fal. yàlla fawu nit ñu jubu la mu doog laa jubu. yàlla du ñëw fekk ku nit ñi jubuwul mu koy jubu. dañ ko ëpp fu la ñun yàlla. ah yàlla nu gën a xam mbaax. effectivement. ñun ñooy am yaakaar ci nit ci mbaax. yàlla ñëw fekk suñu ci. ana inda zannil abdi la yàlla wax. fi ma nit ñi yaakaar buñ fa jubalee fa laay jëm. effectivement. kon da ngay jàpp ne nit ñi ñoo ma jox lii. léegi nag damay seet luy seen métit. ma naxante ci ñoom. xam nga nit kenn mënu koo fajal soxlaam. jaam ñi yàllaay faj seeni soxla. mais mën nga naxanteeg nit ñi. nga wàcc si ànd ak ñoom. ngeen bokk di dox. ñu gis ne yaa ngi wàcc ànd ak ñun ci biir mi. bu yàggee ñépp la seen xol di wàcc. billee ko amul sax day toog. ko amul sax day toog. mais ñun ni ñuy dundee moo tax nit dina am sax dem. dégg nga ma wax day am sax dem parce que du question ko am beeg ñàkk bi moo ko su kii mais dundi bi moo ko neexul mooy li ñu jël ay nit teg ca kaw jël ay nit teg ci suuf looloo ko dul neex. Sénégal gi nag looloo fi nekk nag oustaz. mais loolu moo jaaruwul nag. oui bu ñu waxante dëgg loolu jaaruwul. ñun fii li ñuy wax les plus forts mangent les plus faibles. moom noonu la ko woykat bi waxee tout le temps rek ki ëpp doole. moom mooy lekk ki nga xamante ne mooy ki néew doole maanaam rongoñu baadoolo buy siim ci rëy buur loolu am ci réew mi. loolu nag jaaduwul. loolu bu ñu waxee dëgg rek. tey jii si li nga joxe ni exemple bi nga joxe ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko ci ñi nga xamante ne ñoom la fi bàyyi woon muy saxaabaam yu sell yooyu macha allah lépp nag ci ginnaawam donte moom nekku fi sax mais li mu leen bàyyee ñu ngi koy dundee ñu ngi koy doxale ba pare ñoom ñu nekkoon ñoo xam ne ñu amoon doole lañ jamono jooju te ñëpp doxal leen bopp mais xool leen dañoo wàcce woon seen bopp sëgam ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam moom moo wàccee boppam ba tolloog doomu aadama yi donte moo gën ñëpp moo sut ñëpp moo mën ñëpp modèle bi mooy lépp ñëpp mais xool ko ni mu wàccee boppam modeste ba tax yàlla def ko ni mu ko def mais xoolal ni ko lépp lu doole bi ko yàlla mënti joxit xam na ni moom mooy sangub jamono mooy sangu àddina ak àllaaxira teewul mu wàccee boppam ba tolloog nit ñi mais nit nag bu fekkente ne da nga doon kilifa li may wax may da am ci biir kër yi nit bu la yàlla defee nga doon kilifa
am nen nu la yàlla bindee yenn caractères yi doo ko am dëgg la wala du dëgg. dafa am yenn caractères yoo xam ne mën nga am caractère mais day am limite amal caractère mais boo waree wax ak nit ki naxtaanal ak xale bi ba tolloog moom pour xam bëgg-bëggam xam ay naqaram mais duñ jege xale pour xam lan mooy problème am tout le temps rek dañ koy jàppe benn xale wala benn bàyyi ma boo nekkee ci kër comme ça comme nga nekk ci réew li may wax tout le temps éducation dafa am solo sànq yaa ngi koy cité am na li ngay wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon na fi ay saaba ñu topp loolu mais ñun suñu maam yi am na lu ñu fi bàyyi woon aussi tamit est-ce que ñun loolu topp nañ ko li may wax tout le temps xam nga maa ngi ko fi wax un jour ngeen may reetaan mais tey je peux dire tey ji man su ma amee doom joxuma ko éducation bi ñu ma jox dama soxor lu tax man ñu jox ma éducation bu baax ba fu ma dem taxaw bu ma waxee ñu xam ne kii yar nañ ko mag a ko yar sama doom ñëw mënuma ko teg ci yoon boobu noonu lu tax loolu duma ko def mais li éducation bi fi nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi woon bu kenn na ma sama doom mere mais fi ma jaar laa lay jaarale parce que man xam naa ne fi yoon bi yoon bu baax bi la te ku nekk loolu ngay ñaan tegu ci yoonu siraatal mustaqiim. ndax jikko yi soppeeku na torop ci réew mi. xale léegi ñaari baat wax ñetti baat. ñu tontu la tontu bu ñàkk kersa. wala da ngay gis mu dem ba indi benn violence bi ñuy defante ni. wala nit benn góor yàlla nekk ci biir kër ay jigéen ñi kese nekk fa nga ëpp leen doole lu la neex def lu la neex wax. yaa ngi dégg après loolu day ñëw hypercuté wu ci kaw société bi boo génnee ci mbedd bi noonu ngay mel. doo yaru ci kër doo yaru ci mbedd. léegi boo fekkee koo xamante ne dafa yar doomam bu génnee ci mbedd nga jéem a jubbanti doomam après day sooxee yërmande du am foo tollu violence dafay am donc yar dafa am solo yar ami teggin dafa am solo am kersa dafa am solo mais boo xoolee yow tey jii nu la neex ngay dundee sa biir kër ba boo génnee ci mbedd bi nu la neex nga war a dundee loolu bu yàggee doy na waar te et puis yoon liggéeyu waajur yi la nag waa mais agit nag yoon am ñi ñu jox sunum réew non yoon ci biir kër gi dafa am part de responsabilité waaw mbedd mi am parce que tout le temps dañ koy wax comme ni nga waxee léegi nii dañuy ñëw ci démb parce que amoon nañ fi benn émission bu ñu doon waxtaan ci wàllu maanaam yar dundinu doomu aadama nit ki ci biir këram ci mbedd mi ak école ba muy jàngee ma doole ci entreprise société ak société entreprise xam nga yooyu noonu yëpp dafay sax parce que nit ki li muy mel ci biir këram mooy reflété ci mbedd mi bu fekkee da nga laabir sa biir kër boo génnee ci mbedd bi xale boo gis mu yàqu ci mbedd bi di nga am laabir ci moom ñëwantal boo demee ci école bi ngay jàngee noonu ngay mel bu fekkee da nga dem ci société bi ngay liggéeyee boo demee ñëpp dinañ xam ne parce que fii kenn ku nekk nit nga dañuy xam oustaz kat am na jikko bii uray kat am na jikko bii pend mii kat wax dëgg neex yàlla am na jikko bii kii kat am na lu ñu koy rusee ndax lii parce que kenn ku nekk am nga sa éducation boobu yaa ngi dégg mais bu ñu dajee li tax ñuy mën a nekk mooy yar yi benn la benn objectif la mooy yar ak teggin waaw mag ñi loolu lañ doon def voilà mag ñi benn objectif ngay wax mag ñi benn objectif la objectif lañ amoon mooy nañu fexe ba seen njaboot yi yaru effectivement nag tey loolooy nag différence bi nag xam nga baatu mag ñi objectif bi ñu amoon mooy nañ fexe ba seen doom yaru ñun nag suñu objectif mooy nañ fexe ba suñu doom am xaalis xam nga un jour maa ngi ko fi wax lii dong la lii mooy problème bi lii dong la nag différence bi ñaar yi rek la xam nga maa ngi ko fi un jour ngeen may ree maa ne leen ku lekk-lekku jàmbur am woppu jàmbur baax moo tax léegi ay woppu jàmbur rek la ñuy dox léegi nag ñaar yi nag bu ñu bokkul njaboot yooyu duñu bokk nañu wax dëgg maam njaboot gee nga xam ne moom objectif bi ñu amoon ci moom mooy na am yar ak njaboot gii nga xam objectif bi ñu am ci mooy na am xaalis mais ñaar ñii est-ce que ñoo war a nuroo duñ nuroo nag nañu wax dëgg loo tax faw ñu xam ni affaire bi maanaam nii la mën a mel li waaj naan nii la mën a mel nuñ koy départager non ça passe ñun suñu booy yi nii ñu mel nii lañ war a mel léegi nuñ ko war a départager mais xam nga ki bëgg a indi yaru ki bëgg tekki kut ko kut suñu bokkee ñoom ñaar askan non dañu am dañu mais nag léegi ba pare nag dafa am yenn waajur yoo xamante ne dañ ci joué loolu xam nga tey da nga dégg wolof di ko way nit kuy réew moom la mu yor moomu ko wallaay ndeysaan moom day yàgg mais li mu yor da koy bàyyi ki yaru moo koy jël benn mag ñi bi ñu xamee loolu ñoom xam luñ def dañoo fexe ba seen doom ñu lijjanti rek mu yaru mooy lépp kaay ma wax la nit boo yaroo day yàgg rek lu mu yàgg teraangaam mu ngi ci loxoom xam nga yàlla bi mu ñuy wax waxuñu wuti leen xaalis wuti leen yar la ñu wax
affaire xaalis mu ne maa ko yor dama leen cee génne loolu la wax dama ne loolu seen yoon newu ci loolu wax moom yàlla ci alxuraan macha allah. wuti leen yar ñu ne ko du ñu amaale xaalis mu ne non loolu seen yoon newu ci loolu maa ko yor ku ne li nga ci war a maa lay jox waaw moo tax nit yar lay wuti mais wutiwul xaalis kenn santuñu ñu wut xaalis ci yàlla santuñu loolu ci jaamu yàlla amul benn aaya booy dégg yàlla ne wuti leen xaalis non wërsëg maa ko yor. merci beaucoup daf ne affaire wërsëg maa ko yor santuma leen ngeen wëri ko maa ko yor. ku ne li nga ci war a am wax naa ko ba tey njëkk a yeewu taxul nga njëkk a am nit ñi am na ko moo njëkk gars yi Italie gars yi ñoo koy dimbali bu ñu demee c'est vrai. wax naa dëgg kon njëkk a dem taxul a njëkk a am billaay c'est vrai njëkk a tëb taxul a njëkk a ak gars yi am na ko moo mujj a tëb ba mu ñëwee société bi moo ëpp ñëpp xaalis affaire wërsëg affaire yàlla du affaire njëkk xëy yàlla def ne yéen xëy leen te ngeen wut yar moo tax suñu doom yi éducation lañ ñu laaj ci ñoom laaju ñu wutal ñu am xaalis kenn laaj ñu lool ci ñoom parce que bu doon lool la papa doom du ko xaalis bu doon lool la affaire wërsëg bu doon dafa nekk ci loxo la bàyyi doomam du ko xaalis bàyyi day am xaalis xëy bëccëg doomam tiim ko newatul moroomam ci wàllu wërsëg kon yorul xaalis ci lay dégg ne moom yor affaire xaalis bi yoru ko moom bàyyi su ko yoroon du jox boppam dëgg la. pourquoi ay doomam déggoo yàlla daf ne yu dabbirul amra wa man yu dabbirul amra kan mooy fekk ab kër may kii xaalis mayul kii dara te ñu bokk ndey ak baay dëgg la wërsëg yamul moo. kon day wane ne yàlla moo yor affaire bu doon bàyyi la ñaari doom yëpp war am kon loolu taxoon sëñ Saliou nga xam ne mooy borom anniversaire bi tey macha allah sama sang bi moo doon wax naan àddina ñaari biir fi nekk li suñu borom wax waaw biir bi nga yor waaw loo ak sa biir bàmmeel biir bi waaw. yàlla mi la ko jox moo ci def moo ciy def waaye sa biir bàmmeel loo fa deful doo ko fa fekk mi ngi noonu kon léegi nag nit ñi donc nit ñi mën a doxee mooy ñu jubal sellal ci am yaakaar ni man na xam nga ustaas man dama xam nga li ngay wax tout le temps da ngay wax naan nit am na foo xam ne boo fa toll da ngay def taxaw seetlu est-ce que xam nga ni man sa baat boobu dama koy doxee am na solo de même bu dul weeru koor dama koy doxee waaye am na solo nit da taxaw seetlu dama koy seetlu day dimbali nit damay tax boobu yaa ma def taxaw seetlu day dimbali nit ma jékki-jékki ma ne man waaw fii laa commencé woon yegg si naa fii léegi yegg si naa fii pourtant année yi passé metti woon na ci man ba mu am nu mu demee te bu ma gëmul woon yàlla peut-être mënoon nañ ma gis ci yeneen mais ma gis ne yàlla mu ngi ànd ak man parce que tout le temps mi ngi may wan boppam parce que nit ku nekk am na lu la yàlla may mu ngi lay wan boppam mais may la xel parce que yàlla da lay jox xel bàyyi la ak àdduna ba pare ne di la wan yu bari ci jamono kon ku yàlla bëggul du la nattu mais ci biir nattu bi da ngay xam ni kii dafa yàlla dafa farak man nekkete lii la ma bëggaloon est-ce que comprendre nga ngay def benn taxaw seetlu wërsëg bii mi ngi fi mais bu ñëwee day dem danga koy joxe loolu nit ñee ko moom moomoo ko dafa jaar sa loxo li ngay am mi ngi ci sa kanam donc taxaw seetlu boobu da ngay xam ni suñu borom mi ngi fi kon nit da nga war a dal nga xaar li nga war a am nga xaar te heure boo xëyee rek jógal nga wuti bul yaafus mukk waaw loolu la ñu sant dañ ñu yëngatu leen bul yaafus nit doomu aadama warul yaafus day yëngatu moo tax loolu nañ ko gën a dénkaat xale yi nanu yëngu ku nekk yëngatul rek ci li nga war a yëngatu mais yëngu boobu ngay yëngu sax bul wax ni moo lay may wërsëg wi effectivement yëngatu farata la mooy jug yëngatu farata la jug yëngatu boobu nag yàlla wax ñu bu nu jugee di yëngatu waxuñu ne ci yëngu bi ngay yëngu ci ngay am wërsëg non wërsëg moom maa koy joxe ku ma neex ak fu ma neexee ak kañ la may neex ak nu ma koy joxe am na ko mën naa xëy benn bëccëg globalement jox ko lu bari am na ko du ma ko jox benn bëccëg par tout laa koy jox dëgg la yàlla ne man maa xam yàlla noppi na waaw maa xam lu tax joxuma ko benn bëccëg am na koo xam bis bu ma ko joxee benn bëccëg du fanaan moo tax joxuma ko da nga koy benn bennal dama koy bennal parce que wërsëg wii bu ma koy joxandoo globalement moom du fi toog loo tax ma jox ko tuuti yàlla moo tax kenn ku nekk war nga bàyyee sa yàlla suñu borom wa xayyir wala taxtar Cheikh Hadj Man la wax dafa ne fa kayfa ixtiyaaruna fa inna maghabatil umuri taghib pourquoi ñun ñuy wut ay choix wala ñuy choix ñu ko laaj ma lu tax mu ne yow kii lay nit du bàyyi boppam ak boromam rek
moom mi la bind xam fan la war a organiser mbir mi. yow nga fiy nekk di soo boo ko laajee loo xam ne fi la war a yem nag mu jox la ko nga yem fi nag. moo tax dañ naan lu gën ci laaj waaw nit du laaj yàlla liñ naan doo sës yàlla ci miir nit du sës yàlla ci miir bi. mooy demander dara rek teg ci sa bët ne fara foo sama ko war a am. ku la wax du loolu foofu la yàlla tëjee mbir mi. bu sa wërsëg fa la war a tëjoo. mooy boo koy am di jeexal. moo tax nit day def ndànk. loolu mu bàyyi ko ci loxol yàlla moom xam nga lu ko war li yàlla wax rek saari'u ila maghfiratin daw leen ngeen njëkkante ji loo xam ni ko def am jéggal. effectivement alxuraan loolu la ñu wax daf na njëkkante moom lenn rek laa leen ci sant. ila maghfiratin wut leen loo xam ni ku ca daw. soo ko jëfee soo daan lee am jéggal. effectivement kon sunu daw gina doon daw yoo xam ni daw ci lu neex yàlla bañ a daw rek topp ci ginnaaw alal di daw. yonent bi nee na ni ñuy toppee alal xanaa xamoo leen sax ni. suñ ko toppee woon yàlla alal topp ñu moom di ju wër waaye ñun nanguwu ñoo toppee noonu yàlla ñun alal lañ koy toppee. te gars yi bu ñu ñamoon topp yàlla bi. buñ ko ñamoon. non ku ko tax ku ci am dara. da ngay gis ne mag ñi ko mos nii. mag ñi ko mos wërsëg leen di wër. te dama gis ay père de famille yoo xamante ne oustaz ba tey ci éducation bi rek. ay père de famille yoo xam ne man gëm naa ni père de famille yooyu du ñoom ñoo yar seen njaboot parce que yow mënoo ne da nga bëgg a yar sa njaboot fu mu la fekk yaa ngi utiliser cigarette seen kanam yaa ngi naan seen kanam di saaga ba pare après ngay def du n'importe quoi tu vois un peu et puis man li ma gën a naqari mooy sëriñ bu ñu génnee nga ne ñii ñoo yàq Sénégal ñii ñoo yàq Sénégal te alors que ñii ñoo téye réew mi xam nga manque d'éducation boobu ci mag kilifa boo xamante ne père de famille la. waaw xam nga un jour dama ko ni. dañuy wax mag muy mag da maam yar du question ay mag ay xale xam nga kooku ngay wax noonu moom dañ ko war a yar de. ku mature yar. moom daa waragul yar am na ko waragul yar moom dañ ko war a yar ba pare parce que moom yaroogul ba yar xam nga affaire u yar. sama benn xarit la boo xam ne guddi gu jot maag moom dañuy werante ba bëri. dañuy xuloo rek. xam nga affaire u yar ma ne ko yow matoo kilifa déjà parce que yow maa la gën a responsable. mu xool ma mu ne ma déjà yow li may wax nii rek man sa kilifa laa ma ne ko kilifa jëf la. jikko la ak jëf. xam nga yar sallallahu alayhi wa sallam yeneen bi moo gënoon a yaru ñëpp. ndeysaan ak baax. sallallahu alayhi wa sallam yeneen bi ci 23 ans. mature na. maanaam ci lañ ko tuddee al amin. macha allah. yeneen bi baa ngi dégg al amin maanaam lan moo tax mooy moo gën a wóor ci dëkk bi réewu Makkatal Mukarram yëpp yeneen bi gën a wóor. macha allah comme looy dénk ko moo gën a wóor donte gëmoo ko nag. ñu ko doon dénk gëmuñu ko comme su lay dénkaan ma nga koy dénk te moom neexu la de neexu la mais xam nga la ñuy wax ne affaire bi affaire de jikko la effectivement affaire ay mageel ak ay maafi mag ay yooyu non affaire de jikko la jikko effectivement fa innamal umamul axlaaqu ma baqiyat nit ni ñuy nawe ab askan jikko la ñuy nawe askan askan wi nag ki fi yor jikko yi tedd yi kookoo tee askan wi booy boo muy xale muy mag booy boo muy mag booy boo muy góor booy boo muy jigéen ak ku mu doon moo tee askan wi parce que jikko yi ñu soxla woon ci askan wi moom la ko yàlla dégg effectivement kooku nag moo war a doon sunu modèle ci askan wi moom nga dégg mag ñi di léeb nga dégg ñu naan la dëgg puso bu réer la xale mën na koo for mag mën na ko for mag mën na koo for effectivement kon affaire da yar buñ koy wax faaw yow premièrement yow miy yare yaa njëkk a yaru éducation buñ koy wax kii yare mooy njëkk a yaru moo tax li may wax léeg-léeg mën a jàngalekat yi ci àdduna bu nu xamoon luy jàngale dinañ gën a defaraat seen bopp jàngalekat li njëkk a war a nekk ci moom yar effectivement daa war a yaru éducateur bi da nga war a am éducation d'abord mais bëgg a tudd jàngalekat yarkat teew yaroo ko loolu dafa bokk ci li ñu sonal ñun suñu askan bu ñu waxee dëgg rek suñu askan loolu da cee bokk ñun ñu jàpp ne ñoom ñoo war a doon porte de voix loolu ñu koy tuddee naan ñoom ñoo ñu waxal Sénégal porteur de voix yi influenceur waaw du politicien yi non maanaam seetlu leen li ma leen wax yéen seetlu leen ci réew mi li ciy génn ci seen TikTok mais oustaz man li muy wax nii man un jour man toog naa di ko man nee naa man Sénégal ñiy génn ci seen TikTok ngeen xool ñan la non attends fi Sénégal toll nii fi Sénégal nekkoon démb ak fi mu egsi nii
est-ce que ñun duñu xool yeneen influenceurs yoo xamante ne bu ñu waxee dañu mën a taxaw wax ak askan bi ni leen di dégg ñu orienté leen que di influencer nit ci ay saaga ci affaire yu ñàkk kersa ñi ñu bàyyee suñu bopp man daal ñi ñu bàyyee suñu bopp très dangereux da ngay ragal sax ak sa njaboot waxtaanee tout le temps seet ni ma ko seetloo xam naa noonu la ko téléspectateurs yi seetloo éducation ça revient toujours oui yar bi éducation ñoo xam ni ça revient toujours ci suñu débat yi effectivement léegi ak fi ñu jëm at bi moom seetlu nañ ni que problème éducation c'est dans tous les sens biir kër yi école yi entreprise yi mbedd yi xëy na moo waral lii yëpp tey ji li xew ni yëpp am ça reste la base léegi oustaz nan la ñu mën a génnee ci façon yareel yi façon doxin yi xoolaat suñu bopp xool lu ñuy améliorer te yàlla xam na ni sax gëm naa ni xam nañ ko ndax ku nekk xam nga tey jii nan ngay kiiwee mais comment aujourd'hui se l'appliquer concrètement pour jéem a changer tamit bu fekkente ni bëgg nañ dëggantaan changer ñu ngi naan 2024 dëgg la ñu ngi dem aller élection bëgg nañ changer wala garder le même système ak lu ci mënti doon ban prérogative tey jii ñun sénégalais ñun askan bi la ñuy teg pas à pas pour aspirer changement boobu wala réellement est-ce que bëgg nañ changer. Penda gis nga est-ce que bëgg nañu fi soppeeku aussi. àdduna suñu ko bëggee defar. foog ñu defar. ay nit ñoo koy defar. àdduna buñ foog yàlla mooy wàcc di ko defar. alxuraan suñu borom def ba ci yàgg daan wala tufsidu fil ardi ba'da islaahiha ma ñaan leen yéen nit ñi bu leen yàq àdduna ginnaaw bi ma ko defaree ba pare. alxuraan la def suñu borom di wax ak ñun dañu déglu aay bu baax. wala tufsidu la wax. fil ardi ba'da islaahiha ginnaaw ma defaree àdduna ba mu jag ma leen doon ñaan bu leen ko yàq. est-ce que. kon yàlla xamoon na ni am nañ ay melokaan yu mën a yàq àdduna. kon tey àdduna ñun ñoo ko yàq. effectivement. ñun nit ñi àdduna ay malaaka wàcc ñu yàq ko. àdduna yàlla yàqu ko. doomu aadama yi yàlla teral. ay nit ñii yàlla bind ba pare na maa leen teral. teraanga yi ñun ñëpp ñu teg ko bët. te mooy ñu juddoo noo xam ni bi ñu ganee àdduna sunu borom taxawuñu. génne ñu ci sunu biiru ndey foo xam ni mënuñu fa woon a génn lu dul moom mu ñëw. génne ñu foofu jël ñu sàmm di ñu sàmm ba ñu mën a dox ak sunuy tànk. doxi sunuy soxla di ñu sàmm ba ñu mën a xool xam luy ñëw ci ñun ak lu ñëwul ci ñun. di ñu sàmm ba ñuy dégg ku ñu woo ñu xam ko mën a xëy gàddu sama classe dem liggéey. di mën a fayeeku xaalis. mais yàlla mi ma defal taraanga woowu yàlla moo mu dénk ma àdduna nag. moo nu ko dénk de est-ce que am ñun nit yàlla ñu dénk àdduna. ñun ñu xëy yàqal ko. mooy ñun ñoo ko yàq. kon ñun delloowuñu njukkal suñu borom. merci beaucoup moo tax yàlla ne ku fi kenn kaas li fi yàqu yëpp yéen la noonu la ñu ko waxee ci alxuraan. c'est vrai. zahara al fasadu fil barri wal baxri mais bi maa kasabat ay dinaas la ñu wax. li fi yàqu yëpp yéen la jarul débat léegi nag yéen bu ngeen bëggee defar yéenay defar. dëgg la. léegi nag dafa am lu mu laaj dafa laaj ay jikko yoo xam ni yenn yi ñi ñuy jiite lañ koy wax ñu amee ko yenn yi ñi ñu jiite lañuy wax ñu amee ko yooyu faaw ñu am ko du ñu bokk dafa am yoo xam ñii jiite ñoo ko war a am am yoo xam ni ñi ñuy jiite ñoo ko war a am nag yoo xam ni ñoom ñoo ko war a bokk temps bee ma ko dul may mais bu ñu ko temps mayoon benn par benn lañ koy andi bu ci ne ba détaillé wax lu tax kilifa war koo am ak lu tax njaboot gii war koo am ak bii lu tax ñu war koo bokk. loolu di nga koy ubbee année bi xanaa. waaw loolu mën nañ ko ubbee année bi ndax parce que loolu day jëm ci wàllu élection ñun ñiy laaj ñun ñiy joxe dañ ci war a jàngaale xam kan lañ war a jox suñu carte. doo ñu ci may tuuti. oui parce que nit bu joxe carte am war na xam kan la ko war a jox. waaw nan la ñuy fale janvier février élection yi la. nan ngay tànnee loolu moom faaw nga may ñu ko loolu dañ koy bàyyi xel. nit day xam kan la war a jox carte am. noo koy xamee. mooy premièrement ki muy tànn war na gis ci moom mu doon koo xam ni sabuuran muñaakoon la. mën a encaisser. kuy muñ. kilifa day mën a encaisser. dëgg la dënn bi dafa war a yaatu.
ku amul ku gis ku dënnam yaatu bu ko jox sa carte billahi dalay sànq mooy ndey ji seex. loolu mooy kilifa dënnam day yaatu da ngay tëddee jaaxaanaay te yawman an tasuuda jamaatan fa bi sabri sud nitu yàlla bi loolu wax daf ne ku bëgg a jiite mbooloo muñ lay jël mu doon ngànnaayam du kuy defante. bañ a defantee kenn bis bu ñu joxee réew mi kuy defante dañuy al du jéggale du jël. waxuma day defantee kenn ñun lay defanteel effectivement. kuy defanteeg yow mi ko jox réew xam nga ni kooku maytu ko faut faire très attention. non kuy woote kilifa buy defante moo gën a dangereux ci ki ngay dénk sa réew c'est-à-dire lu nekk rek dafa am foo koy jàngatee oustaz li muy wax nii lu leer naññ la kilifa du damay toog defante. di ci xalaat gis nga mënoon ne parce que nit ñun ñëpp ay nit lañu am nañu kilifa xalaat parce que yàlla moo ñu sàkk ñun ñëpp waaw ay yàlla bu doon defanteeg ñun fa lañ jëm du baax waaye yàlla mais yow yàlla ñun ñu bind ñu war koo jaamu ñun ñu ngi def chaque jour ñu def lu ñu mën a duma kilifa du defante mu yaatu lool di ñu jéggal te naan dee leen ma jéggal ba pare di ma ñaan ma leen di may kii kat daqatoon moom la gën a mën a may ay milliards waaye ñun bu yàlla doon defanteeg ñoom fu ñu jëm moo lay jox exemple que ni kilifa dënnam dafa war a yaatu waaw kilifa du defante de yàlla billaay wallaay kenn la moo uuf ñëpp jurul kenn juru ko waaw te mu mën a jéggal ñëpp ba pare di la may ay milliards teg ci di nan lan ñaanal ma di la nan dema mais tamit nag maam kilifa moom dama lay wax kilifa première bi ñu njëkk a gis ci moom koy kilifa la war a ñu doon njëkk a gis ci moom mooy dañuy xool ni diw mii xool nañ ko ci melokaan gis nañ ko mu doxal miin nañ ko ci réew mi mais gisuñ ci moom defante kooku nañ ko wóolu pour jox ko suñu carte beneen melokaan bi ñuy wër ci nit pour jox ko carte bokk na ci mu doon saadiqan koo xam ne lu mu la wax da koy def gis nga di dëgg la ci moom ndeysaan du wax lu dul dëgg comme yaqin non nit day wax dëgg gis nga nit bu bëggee maanaam fekk dégg guñu koo xam ne da ngay wax ak moom mun la mënuma lool moo jox sa carte faw ñu dégg nit mu ñemee taxaw ñu laaj wax ko dara mu ne loolu du ma ko mën loolu moom duma ko mën waaw mu def wax ko te yàlla rek tax waaw mu xam ne daf ko mënul mooy lii moom bu ma leen waxee mën naa ko duma ko def waaw maanaam faw ñu seet kilifa gu mel noonu dëggu la non xam nga moo tax ma ne am na ñoo xam ne boo leen da ngay wax ak ñoom ñu la Non, carrément gis nga- man xam bugguma nga- mais seetlu woon ndaw ñi nekk candidat pourtant ñu ci bëri dafa mel ni am na ci de waaw mais yooyu la ñu war a wër mënuma ko yooyu la ñu war a te wër loolu ay xale lañ mais loolu la ñu war a wër mais xale ñooy sama système mais penda kuy wër da ngay wër ku dëggu mais Oustaz xam naa Xale yi- xam naa booy ñëw ci xam nga yaa ngi ñëw ci kilifa bi am na lu ñu ko war a wax ndaw ñi am na lu ñu ko war a wax mais ndaw day am patience xam naa boobu tam dina ci bokk non billahi wallahi billahi noonu la ñëwee ci thème bi noonu la billahi wallahi bu wa taala amul patience du baax parce que maanaam xoolal ndaw bi bu amee as-sakina dafa bokk ci liy jagal réew askan wi suñ ko bëggee jagal dañuy am sakina mooy de faaw ñu daal patient xaar tuuti effectivement xale bu Bañ a ndaw bu defee amul nii. patience du dem tey la ñuy koy joxe mu rek la ko tey amul fenn maanaam loolu amul fenn ci àdduna amul hatta rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam partem bii di l'islam bi ko yàlla joxee da koo làqatu jox ko rek mën a tëlli ci benn bi daa làqatu daaru abi arqam bu julli jotee fa la ñuy julli ji ñi mu ñoo génn ci penc mi fa la ñuy defee seeni bagage amuñu droit feeñal de ndànk rek àdduna lépp ndànk la wallaay ndànk ba am 40e personne waaw muy Omar bun Xattaab ci la ñu tàmbalee am sañ-sañu ñëw ci penc bi suñuy julli te yàgg naa jot l'islam mais affaire yi ndànk la gis nga di day am patience maam faaw nga dal suñu bëggee rek la dara ñun askan wi dañuy ànd ak dal bàyyi ki ñu dénk xool ko mu doxal ñu ne tekk ba xam fu wànneen di mujjee ak i bëtam kuy débat doo ko débat dëgg mais mënuñu jox ni tey suba ñun ñëpp toog ci télé di débat la naan mais Sénégal ni ñu bëggee mënul nekk ba mu toogee ba léegi kat def na 3 non mois non ba moom léegi deful dara Sénégal ni 3 mois ñuy la doxalee du moo moo tax mën a affaire bi faaw ku ne ñu wax la li nga ci moom fi ñu jëm dañu jëm ci ay élection mais faaw ñu wax leader yi li ñu moom waaye waxit kan bi lañu moom askan wi ñoom it liñ ci moom pour ku nekk jàngat ko xam ne ndekete nii la l'islam waxee ni lañu war a politique yi loolu mooy politique troisième bi nga xam ne faaw ñu gis ko it ci nit ki ñu war a jox sunu carte mooy mu doon rahiman ku bëri yërmande yërmande mooy kenn ki de rahma kii rek la fabira Lu kenn yërmande rahmatin amatul. min allahi linta lahum walaw kunta faddan alida al qalbi lan faddu min hawlika yonent bi xam nga yàlla lu ko wax mu ne ko xamal tax nit ñi daw jubula nii yërmande gi nga am dong dëgg la mu ne ko budul woon loolu nga am caractère
mën a ñàngal ku moo tax wax naa ko keroog fi ma nekkoon nit ñi rek ma leen même ba ci kuy woote xoolal ci carte yi ku reetaan ku photom ki ree ci photom kooku wooteel leen ko. waaw parce que loolu dafa day leen. signe la non loolu si ay si kaay nag nit da ngay kaf tuuti. barki dem damay wax ak. di ree Oustaz di wax am na ni solo. dëgg la de parce que barki dem maa ngi ciy débat ak sama benn xarit. loolu moo tax ba léegi nii munoo looy xaar pour marié wu ma ne ko lan la nit di xaar pour marié wu lu dul yàlla. mu ne ma yow da ngay dàqe rek ma ne ko ah kay dinaa dàqe kay. ma ne ko xam nga man góor bu njëkk a taxaw ak man intercepté ma wax ma waxu mbëggeel jëkkër laa njëkk a xool ci moom loolu moo may permettre ma jàng jikko. jikko rek nit du ne bëgg na la rek nga dugg ci moom. jikko la. bu la nee tey jii dama laa bëgg njëkkal séentul ci moom jëkkër ndax nga mën a dugg waxtaan ak moom xool fan ngeen di mujj ak ban façon nit la bu jaree accepté nga accepté bu jarta accepté bàyyil mu dem nit dañ koy jàng. raximan doo gis nit rek nga dugg ci moom. ah parce que lan da nga bëgg sëy boo ko defee yàqu. ñun Sénégal xoolal kanamu nit ki xoolal nit ki jàngal jikkoom. dañuy wax ni mën nañ folli nit. mais suñu cat mooy mënuñoo fal. mënuñoo fal dañuy tëñëx la ñuy fale. moo tax faaw ñu def ndànk nag fitna la ñuy fale. moo tax man wax naa ko keroog fi ma nekkoon ci jataay ma ne faaw ñu def ndànk nag. bu ñu yuuxu nii rek dañuy teggi mun nañ def ndànk. étudier ko xool bu ñuy jëlee fii kii. keneen kan la ñuy andi. lu ko mooy ci nañu dundee woon rek la ñuy dundee. non faaw ñu dal as-sakina gis nga ab peuple dañu naan tekk su mbir méttee. dañu naan tekk pour wut solution. tekk googu wolof da koy wax ku de tekk woon la yoon. dëgg la mais ñu bañ a demee ay xolaki ay merak ay fuggoog yooyu réglé wul àdduna. doxul. te ñun yooyu la ñuy doxee ñun sénégalais looloy suñu cat ñun dañuy mer te mer réglé wul dara loolu moom noonu faaw ñu bàyyi xel xoolal faaw ñu génne suñu mer yi. jël mer gi sànni ko nële. Oustaz situation dëkk bi toll la rek. waaw non d'accord mais situation dëkk bi bu ñu continuer ñun di mer ñun liñ bëgg duñ ko am parce que yàlla nee na mer al-ghadabu yonent bi daf ne al-ghadabu miftaahu kulli shay daf ne mer lu bon loo ngeen seen ci penc ci mer la commencé. effectivement. mer du ñu yóbbee lu dul rek après ñu mujj di matas suñu gàtt suñu la. di def naka sa dul loolu di mer nit day def ndànk. dëgg la de. moo tax nañu xool kan la ñuy jox. ñu tànn ko. dëgg la de. nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. dëgg la de. mais peuple bi it war nañu am sakina de boobu noonu nga wax sànq mooy. non mais. loolu gis nga. c'est-à-dire Oustaz affaire yi méttiwul de. faaw ñu am ko méttiwul de. nit ñi ñoo dul dégg. ñoo dul jàng. faaw ñu dal nag. lenn rek la problème bi mooy kenn ku ci nekk rek ni bu ñu jéemoon bu ñu xamoon suñu diine tuuti. yaa ngi dégg. ñu xam histoire yu yonent yi fan la ñu jaar ak yàlla suñu borom. parce que kenn ku ci nekk rek am nga noo dundee ak yàlla am na nu yàlla dundee ak yow. ak sa njaboot. donc nag bu ñuy xool ci seen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wala soit ak ay yeneen tey jii parfois man ma daj ci benn natt bu métti ma ne yàlla ma yàlla suturaal la ma suturaale woon yonent yàlla Yuusufa ca Égypte. xam nga kooku man kon xam naa ne muñ kat la. waaye tamit yàlla suturaal na ko. tey jii nga ne yonent yàlla Isa moom mi nga xamante ne mooy borom weer wi yàlla suturaal na ko. parce que naroon nañ ko def naka su dul noonu mu yëkkati ko remplacer ko ak nit. ba pare suturaal yaayam. yàlla nañu yàlla suturaal comme kooku xam nañ histoire kooku moo tax. dañuy bëgg di xool référence yi. mais loolu il faut que ñu koy jàngale. te bàyyi réseaux sociaux yi nga xam ne moo fi nekk. ñi ñuy tuddee influenceur comme li ñuy wax sànq. nañu bàyyi ñuy seetaan ci réseaux sociaux yi. xam nga daf ciy bokk lenn. mooy ab askan. suñu bëggee dund bu jag. bokk na ca faaw ñun ñëpp ñu bokk doylu. xam nga doylu dina tax kenn du influencer kenn ci lenn. effectivement xam nga lii yëpp xam nga loolu ko andi mooy xaalis rek. yëpp xaalis ko andi. moo tënk àdduna xoolal gis nga nag kaay ma wax leen. moo tas kër yi mënuñoo defar suñu àdduna te maam doyluwuñ. mais Oustaz. mënuñu ko defar. Oustaz alalu àdduna moo tax nit di yar doomam xoolal ci moom éducation lu dul la muy dooni ëllëg. waa léegi nag tey boo amul xam-xam boo amee xaalis doo ko jariñoo nga am xam-xam am xaalis jariñoo ko parce que di nga xam fi ngay teg sa yoon. mais bu ñu ko deful de nañu jàngal askan suñu 2023 bii de li ñu ci dal. man de 2024. maanaam bu ñu deful ndànk ba mu dalaat ñu ci 2024. subhanallah waaw léegi nag loolu maa ngi koy ñaan sénégalais yi xam nga nu ñuy fexee def. alxanaatu faaw mu am ci ñun. mooy faaw kenn ku ne. doy loolu la yàlla jox d'abord. effectivement. te xaar ko
faaw ñu doy loolu ñu yàlla jox ku ne téye li la yàlla jox loolu nag gis nga bis bu ñu ko defoon chef de société yi danañu liggéey normal ñi ñu dénk réew mi parce que xam nga ñu dénk la réew di la fay doy loolu li ñu la jox dëgg la bul jël dara maanaam kenn ko de bu doylu woon ci lañ ko jox réew mi rek ñu rek problème c'est-à-dire nag est-ce que parce que parfois man damay wax ma naan xool leen bàmmeel nu mu xatee ñu ne lu toll ni talfatar ay ni xaju fa puso xaju fa nga mën a jël alalu askan te kenn ku ci nekk yàlla daf lay teg laaj la li ma la dénkoon naka nga koy dundee woon ak naka nga yore woon askan bi père de famille bi dinañ ko laaj doom entre waajur dinañ ko laaj mais yow sa diggante ak askanu lëmb loolu noonu yëpp boo ko lekki est-ce que yaa ngi xalaat boo tëddee sa bàmmeel est-ce que yaa ngi xalaat bu yowmal xiyaame te foofu gën a metti foofu ba pare muy yooyu ñoom dañ la wax ne lankaa yow yaa nekk di xalaat yooyu waaye ñoom xalaatuñu yooyu waaye yeneen bi nag daf ne xam nga kan mooy ko perte ñu ne ko perte saisir mu ne ku ñu saisir xam ngeen ko ñu ne ko mooy ko amoon xaalis ci réew mi après ñu topp ko dara nangu li mu amoon bi jël ay këram ak yooyu mu ne noonu ñu ku ñu saisir mooy ku dekk yowmal xiyaam am ay tuyaaba yu bëri ñëw nag dossier vide ba ñëwaat na maanaam ñëw nag taxaw ba war a dem aljana ndax ay tuyaabaam bëri na am benn waaye bu jógee fële ne daf maa yoral loon nangam dossier bu vide bi mooy bi nga doon wax rek oustaz keneen jógee fële ne daf maa saaga keneen jógee fële ne yàlla diwuma tooñoon nangam yàlla nag ne ko taxawal mënu koo dem yaag ñi nag xam nga fii moom amul fay xaalis fii tuyaabaa fi am mbaa mu jël bàkkaar jox la léegi damay jël ci sa tuyaaba jox diw keneen feeñaat mu jëlaat ci tuyaabaam jox diw yonent bi ne noonu lañ koy toppee ba yi mu yoroon jeex ci tuyaaba bu ca yem ndekete mbooloo mi am na lu des ñoo xam ni ba léegi pareeguñu am ñeneen ñu ñëw léegi ñu jël ñooñu ne yoral na ma ba tey àq yàlla ne ko nag jeexal na tuyaaba de xanaa ngeen jël li ngeen yor ci bàkkaar yi ngeen jox ko ñu jël la ñu yor ci bàkkaar di ko ko jox ba mu fees dépp yàlla ne ko nag àddina nga waroon a dem mais yaa ngi nii kon sa xam nga yaa ngi ci rétrospective mbokk yi moo tax gis nga ku yebu maytu àq nit ñi xam nga yaa ngi ci rétrospective te oustaz dossier bi vide bi daf ko fa yëkkati woon ci maanaam ñi nga xamante dañuy tuumaal nit ba mu gaañu ba mu génn àddina nga fii ñu bëri ñu fi génn nga ko nit ñi génn àddina naqaru xol jàpp leen nga tuumaal wala soit nga tam nit dem war nga wax nit dara ba mu génn àddina bu yomal xiyaamee nga yaakaar ne reyoo nit fekkaat nga dossier rekat nit bilaay wallaay nga dekkowaale dossier bu vide bi nga waxee li sama xel ci loolu la dem man damaa ragal tellement que bëgguma tooñ nañu may àqi de nañu may àqi de non àq dafa garaaw dafa sew baax a baax a baax dafa sew te dafa garaaw waaw réew mi moom ak dañ ko ñeme ñun ak waxante lu ñaaw xam nga waxal nit loo xamul ci moom dara Sénégal li ñu tardeel loolu da cee bokk gis nga man nag dama xaw a jaaxle gis nga tubaab yi ñoo defar cellule ñoo defar téléphone mais niñ ci attardé woon ni ñoom attardé woon ci non man loolu dafa ma jaaxal ba pare gis nañu ni ñuy amee problème mu jënd téléphone bu cher nii téléphone pour bañ a wax ay marque ñoom marque yi ñu yor marque yu yemamaay la yuy génn nii doo leen gis mu ñu yor téléphone comme ñun Sénégal ni ñu bëggee téléphone bu cher nii déedéet doo leen ci fekk xam nga fi Sénégal sànq baa ngi ñëw mu ne su may génnati rek ñëwati naa Sénégal booy génn il faut nga poudre wu mag yow dafay da ngay génn rek dem sa yoon kenn xoolul kenn lijjantiwul kenn ku nekk li nga yor doy loo nga ko waaw léegi loolu lépp nag du ñoom ñun la de mais ñoom ni ñu ci attardé woo ñoom attardé wuñ ci mais ñun la ba pare li ma ci jaaxal mooy tubaab bi amul temps wu di yàq nit comme ñun ni ñuy jëlee téléphone di ci wax lu ñaaw di yàq nit enregistré nit tubaab bi ñoom loolu nekkul ci ñoom te dañoo mën a dimbali nit léegi ñun ñi nga xamante ne ay jullit lañu ay nit lañu ñoo xamante ne yàlla moo ñu ormal teral ñu ba pare am ñoo xamante ne mag ñu baax ñi nga xam ne ñu ngi ci réew mi billaahi Sénégal li mu am ci ay nit ñu baax ñi nga xamante ne ñu fi tëdd bàyyi fi loo xamante ne nii xam nga boo waxee ñun ñi nga xam ay jullit lañu waaw non jàpp naa ni moom ñii jullit moom ñoom moom ñoo gën ku dul ñoom ci jikko ci jaamu yàlla ci doxalin man jàpp naa ni kay ki ne dangaa bokk ci lislaam te maanaam ak jullit ñoru la kooku la tubaab gën waaw kooku parce que kooku moom kooku la kenn mënul àttelal la kooku sens boobu laa ko waxee tuddul jullit tuddul yéefar kooku bi ko yàlla kenn xamul da koo tuddee almunafiquun moom la Oustaz Alioune Sall naan almunafiquuna ñooñu la yàlla tudd ñu nekk ci diggante bi ñoom bokkunu fële bokkunu fii macha allah laa ilaha haulaai wa laa ilaha haulaai
bokkunu ci yéefar yi bokkunu ci jullit ñi ñoom ci digg bi lañ ne. hypocrite. ñooñu nag ñoo gën a garaaw yéefar la yàlla wax. loolu la yàlla wax de ñoo gën a garaaw yéefar. nekkoon yéefar moo gën nekk ñooñu. loolu la yàlla wax. ci alxuraan daf ne bokkoon fële moo gën bokk foofu. kon nag nañu bàyyi xel ni ñun. bu ñu tuddee ay jullit. nañu def jëfi jullit. mu gën a rafet. nañu wax waxi jullit. te bañ a nañu doxalinu jullit. te bañ a doon ay naafeq. loolu daal man moom bokk na ci conseil. li may conseil daat suñuy dugg 2024. suñu 2024 bi ngir yàlla war rasul ñu bàyyi suñu waxante yu ñaaw yi. dañ doon ay jullit. wallaay ndeysaan. lan mooy sa yow tamit dernier conseil. sama dernier conseil daal Penda génn ci at bi. wax dëgg yàlla man sama dernier conseil du leen lu dul rek mooy xale yi ñu yërëm leen. man dama laabir trop ci xale. nañu yërëm xale yi te ñu préparer leen ngir seen ëllëg. parce que xale boo ko préparé wul déjà balaa bi nga koy ëmb yow xam nga ni dama ñaan naa yàlla dama bëgg am jëkkër am doom wala soit dama bëgg takk jabar am njaboot boobu préparé ko ngir la mu war a doon ëllëg ci penc mi mais bul préparé doom ngir la mu war a doon. lim la war a liggéeyal. parce que boo ko defee rek tey jii doom boobu da ngay jéng doo am benn sentiment ci moom mën na bañ am benn sentiment ci yow kon ñu góorgóorluwaat ci loolu et puis jigéen ñi aussi tamit ñu yërëm leen yërëm seen i borom kër ndax dëkk bi metti na xëy liggéeyi rek wàccaalewul ab téeméer sax dafa metti donc bu ñu forcer borom kër yi ci dépense wala soit jëndal ma lii par force parce que bokk na ci li nga xamante ne tey jii rayante bi fi am ci diggante couple yi bari na ci 2023 bi gis nañ ko fi donc ñu gën a góorgóorlu aussi tamit xale yi rek ñu gën a toogaat ci réew mi te xam ne yàlla mënta tëj buntu tëj parenteer wàccee rideau nañu am patience nañu xam ni am na ñoo xam ne ñi ngi Europe mais ñi ngi dund lu méttee métti bu ñu sañoon bu démb doon tey du ñu ñëw ñu góorgóorlu bu baax te ñi nga xamante ne ñooy kilifa aada ngànk réew mi aussi tamit yàlla li may wax yàlla na yàlla tàbbal ci seen xol yërmande ba ñu yërëm askan bi parce que askan wi dañu jar yërëm bilaay dañu jar yërëm donc ci kaw loolu rek ma kontaan naat bokkaat ak yéen plateau bi comme forcé nga ma ko tey nii rek nga dëkk ak man mënuluma la dara oustaz yàlla na yàlla defal la jàmm yàlla na yàlla defal la jàmm ci 2024 bi yow moom ñëpp dañ lay topp man dama laa bëgg dangaa def ci man taxaw seetlu moo tax ma gàddu sama taxaw seetlu bii sama oustaz bi nga xamante ne macha allah yàlla na yàlla defal la jàmm bàyyi la suuf te yàlla sàmm la teg loxo njaboot gi Penda sama rak yi ñëpp ñu ngi lay apprécier vraiment nga nekk ku baax yow tamit lépp lu nga xamante ne yaa ngi koy séntu ci 2024 bi yàlla na nga ko am ba am ko lu kawe sa njortu monsieur madame Sylla aussi tamit ñu ngi leen koy ñaanal ko personnel bi nga xamante ne ñooy liggéey ci équipe bi yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm donc ba beneen yoon incha allah jërëjëf la oreille jërëjëf téléspectateurs yi kenn amul seen fay yéen ñu bàyyi seen lépp di toog di seetaan waxtaan ak askan bi safoo seen chaîne Sunu Label TV di leen ñaanal incha allah une très bonne fin d'année 2023 ñu entamé waat 2024 bi incha allah ci jàmm ak salaam ak sutura yàlla may ñu ay élection bu fekkente ni taxawu na le 25 février 2024 élection wu jàmm élection yu apaisante ngeen dem ci bureau de vote yi ngeen falu ngeen tànn ki ngeen bëgg mu yilif leen ñu moytu violence yi moytu lu bëri xam ni aussi lépp lu ñu yàlla teg rek dañ ko war a tegoo waaw ay jàmm kese lañu ndaw ñi ngeen gën a forcer gën a am courage la vie ne may wax tout le temps c'est un long fleuve qui n'est pas tranquille c'est pas un long fleuve tranquille nànk-nànk rek tepp nànk-nànk ba yàlla jàppale ñu yàlla dimbali ñu ci lépp lu ñuy ut yàlla nañu yàlla taxaw ñun ñëpp yàlla na yàlla def jàmm ci Sénégal defal ko ñëpp defal ko seen famille seen am di jàmm yi di ko ñaanal ñëpp di remercier encore une fois équipe technique bi ànd ak ñun saa su ne ci waxtaan ak askan bi Modou Moussa maa ngi leen di remercier bu baax Bill à la réalisation toute l'équipe de Sunu Label TV c'est la famille on remercie tout le monde Père Medoune bàyyiwuma kenn ku lim juum di leen remercier bu baax a baax incha allah joxaat leen yeneen émission waxtaan ak askan bi ci 2024 dafa war a gën a neex. incha allah noonu lay demee. dafa war a gën a neex oustaz ma bàyyi li nga. macha allah rabbi incha allah rabbi yal na yàlla defal ñu tawfiix ñu dugg ci jàmm ak salaam ci 2024. amiin mu nekk at mu neex ci ñëpp nag macha allah rabbi rawatina téléspectateur Sunu Label yi nga xam ni ñoom moom dañuy topp label biir ak biti maa ngi ñaan sama borom yal na yàlla taxawu ñëpp. réew mi yàlla dolli fi jàmm gërëmaat li leen santaat leen.
ñaanal bu baax soxna Oray macha allah yal na yàlla taxawu la loolu li suturé bu baax a baax a wax soxna Penda jërëjëf ci taxawaay bi dundaat nañu ko bay jeexalaat at mi yal na yàlla may ñu dundaat ko ba déwén yàlla def tawfiix goo xam gu yaatu lay doon yëkkati suñu label ñaanal bu ko baax ni ko ñëpp waxee directeur yàlla taxawu ko dolli sutura yi ak mboolem nag personnel bi yëpp nag ñaan daal réew mi li nga xam ni mooy sunu yéene ñun ñëpp yal na yàlla def ko te mooy jàmm ci réew mi te jàmm leen na koy andi mooy ku ne tegu ci yoon yal na yàlla dimbalee ñu doon ñu ngi joxaat ñëpp rendez-vous 2024 ñu àndaat ak yéen ci waxtaan ak askan wi mais ci yeneen tabarfakalla émission yu am solo yoo xam ne daañu ko ànd ak ñoom nga xam ni ñooy téléspectateur sunu label mbokk yi joxaat nañ leen rendez-vous aljuma asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.